mbokk yi xarit yi ñu ngi leen di dalal seen émission tey nag ñu war a waxtaanee mango ak monsieur Kaba fii ci toolam Ndiol xam ngeen ni mango dafa nekk fruit boo xam ni waa Sénégal bëgg nañ ko lool ñu ko fiy bay un peu partout ci réew mi ba di ko exporter tey nag ñu war ci waxtaan ak Pa Kaba waxtaan bi jëm ci variété mango yi nga xam ni bari nan yu mu am ci biir toolam ak fan la jaar ak production bi léegi nañ ko déglu comme ça ñu xam ci lu bees incha allah. góor gi waxtaanee nañ fruits yu bare mais mangue moom dafa mel ni moo ëpp doole ci tool bi ñaata variété nga ci am. waaw naka jekk nag mango moo ëpp doole ci tool bi man verger mango laa bëggoon defar. may commencé fii mais par la suite nag garab bu ma jot rek mu jëmbat. nga jëmbat boole ci. waaw boole ci. waaw. fii am na 18 variétés de mangue. waaw yan nga ci mën a lim. li ma ci mën lim mooy les variétés classiques. Kent, Kate, Valencia ça c'est les variétés classiques qu'on connaît. waaw yooyu moom moo gën a xew ci ñaay bi moo gën a siw mais à part boobu am na bi ñuy wax variété bi ñuy wax papaya. papaya. am na variété bi ñuy wax amandaw. amandaw. waaw variété amandaw moo ko. amandaw na nga xam. ah na nga xamante nga ak moom wala. xamante na ak moom mais Isra homologué gën a kii bi. variété bi waaw ci turam. waaw parce que moo ko fi génne. c'est une mangue qui fait 1 kilo 100 1 kilo 100. waaw ci nekk. waaw dans de bonnes conditions. waaw am na variété pêche. pêche. am na variété comment dirais-je il y a tellement de variétés là am na palmer am na Baginda cité nañ ko sànq. waaw. Il y a la variété Amélie numéro 1 et Amélie numéro 2. C'est deux variétés qui se ressemblent, mais la texture est la même chose, mais le fruit, les formes se diffèrent. Moi, j'ai Amélie numéro 1 et Amélie numéro 2. J'ai la variété qu'on appelle communément Dout Traoré. Vraiment, Dout Traoré, c'est une grosse mangue, très belle mangue. Sierra Leonaise bi mooy mango sewe am nga ko. waaw am naa Sierra Leonaise waaw am naa ko. am naa benn tamit ma ko tuddee mën naa ko tuddee Albouri parce que ñoo ngi jëlee bourgeon yi à l'école Méridien. où Albouri Ndiaye était le directeur il m'a permis de prendre 2 bourgeons. moo nekk garab gi nii. waaw. alors moi je l'ai nommé Albouri. Albouri. mais c'est une très belle mangue. waaw am na yoo ma doon wax ni Guinée nga ko jëlee woon. waaw am na benn bu ma jëlee Guinée c'est la variété Irwin. Irwin, bon, c'est une très belle variété aussi. Autant magnifique. Je te parle de la variété pêche aussi. Hein. Voilà. Il y a la variété de Guinée, on appelle German Plum. C'est une petite mangue là aussi. Il y a quoi encore comme variété? Il y a beaucoup de gérald. Beaucoup de gérald. Beaucoup de gérald mati. Variété là vraiment. Bari na yow doo ko mën a jàpp yëpp. Voilà. Mais yow léegi da nga am variété yoo xam ne day teel a fleurir. Voilà. ak yoo xam ne dafay jël temps wala. J'ai toute la. C'est-à-dire am na lu may gis ñu naan. variété de début de saison. Ouais. De saison médiane normale ak de fin saison. Voilà, j'ai les 3 variétés. J'ai les variétés hâtives, de pleine saison, et les variétés tardives. Bon, vraiment, hâtives et pleine saison, ça marche très bien. Mais les variétés tardives là, il faut là un problème quoi pour écouler. Moi, genre Kate. Kate, normalement au début, mes premières récoltes de Kate, dans les années 96, je pouvais garder le fruit sur l'arbre jusqu'en octobre-novembre. Mais dernièrement, il y a eu la mouche des fruits qui fait que, mon cher, on est obligé de récolter prématurément les fruits. Quoi. Donc la mouche des fruits a gâté le côté tardif. Ouais. Mais les côtés variétés hâtives et pleine saison, ça vraiment, j'ai toutes les variétés. D'accord. Voilà. Très bien. waaw góor gi. waaw waxtaanee woon nañ sa tool bi ndax li nga fi def mango dafa bare. waaw mais yow
ci garab yi yëpp am na boo xam ne moo ci moom nga ci gën a taamu ci variété bi. wallahi bii ban variété la. bii mooy sama place fii mooy variété Baginda. Baginda moom lan mooy origine am. defe naa c'est Mali hein. Mali la war a jógee normalement. bon maa ngi jëndee souche bi à Dakar Bango. waaw. moo greffé ko 94 laa ko greffé. waaw. ça c'est garaawul. c'est visible là 94 follow greffe Bango. waaw fii mooy porte greffe bi. waaw et la greffe là. waaw. donc voilà un arbre majestueux. waaw. qui me donne vraiment entière satisfaction. lan mooy différence am ak yeneen variété mango yi nga am. Son poids d'abord. dafa neex c'est un manguier très productif. waaw très productif chaque année. day jur. waaw et c'est très productif. waaw poids lay nekk. poids bi ñaata lay doon. poids moyen c'est 1 kilo 200. 1 kilo 200. par mango. waaw. voilà c'est son poids moyen mu nga ay 1 kilo. mais vraiment. balaa muy dugg en production à peu près ñaata temps la nga ko xaar. ça a mis 3 ans avant notre production. Bon, la production était faible à l'époque, petit à petit, mais grandir, jusqu'à atteindre là, à cet âge-là. Mais là, c'est une productivité de 300-400 kilos par an. Par arbre. Par arbre. waaw par arbre yéen moom garab yu mag la. waaw garab mag la waaw. c'est impressionnant. mais kii tamit kon daan nga ko jaay biir Waalo fii. Waalo fii non plutôt à Saint-Louis. Saint-Louis laa koy écoulé. waaw j'ai des clients à Saint-Louis qui commandent et bien qui viennent à la maison qui en achètent. et ma fille également en amène à Dakar. à Dakar voilà. d'accord kon ko bëgg moom Dakar tamit dina ko mën a. waaw Dakar am na foofu y a pas de problème. d'accord. Ma fille.